xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci émission bi nekk xamal ma boo leen déggee waxu Oustaz Ababacar Ndiaye tey suñu thème moom mooy al islam ak li nga xamante ne mooy at-taawun muy islam et la solidarité moom mu ñëw indi ko ci ñetti point yoo xamante ne yaakaar naa jar nañu bàyyi ko xel bu baax a baax dina ci dugg benn par benn Oustaz bu njëkk bi nga xamante ne moom mooy matière bi al madda tey lañ nga ñu mun a yaatal parce que ñetti points yi man automatiquement jaaxal na ma parce que tey bu ma doon dégg li nga xam ne moom mooy solidarité mooy tey am na ku am problème ci koñ bi ñëw nañ wax ma ko ma génnee benn kii joxe mais su ma jumul wax nga ci ba benn côté ci côté li nga xamante ne moom mooy ay cër ci cër buñ ko waxee mooy yaakaar naa ne kii yi nga xamante ne mi ngi ci nit beneen bi mooy ci wàllum xalaat yeggaguñu point yooyu mais bi nga xam ne mooy matière jërëjëf sa solidarité lan la mun a amee foofu solidarité xam nga Babacar Mouhamed Lamine li ci yéeme mooy ñu bëri sax jàpp nañ ni islam xaalis rek lay génne comme asaka waaye ñeneen ñi jàng sax fiq jàpp nañ ne à part xaalis ñu ngi génne ci wàllu mbay lu mat ñaar fukki matière yu ñuy bay yooyu la ñuy génne fekk ëpp na loolu waaye am nañu jàpp ni te xam te mu wóor ni jur yi nga xam ni mooy animaux domestiques yi mooy xar bëy nag gëléem dañ leen di génne asaka am na ñu xamul loolu waaye yooyu dañ ciy génne asaka ci ni ñu toll waaye am na ñu xamul ni réew su amee pétrole réew su amee diamant réew su amee phosphate réew su amee matière yi nga xam ni mooy fer yooyu ci seen bopp dañ ci génne asaka waaw te état bi nga xam ne moo ko superviser moo koy génne asaka te fi ñu wutee mooy xaalis sax mën nga ubbi sa compte ren compte bi mouvementé yéen ñi jàng France xam ngeen luy mouvementé mais naa indi foofu tuuti damay wax ni compte yi mouvementé soo génne soo ubbee tey yaa ngi génne déwén kooku nga may ma tuuti une minute ma wax foofu ñu bëri xamuñu ko mais nag doo basé wu ci janvier février mars ba décembre déedéet weeru arab ci ngay basé wu parce que ñaari weer yi at mu nekk dañuy rawante fukki fan ñaari weer yi ñaari weer yi at mu nekk dañuy rawante fukki fan te weeru arab mooy raw kon nag su fekkoonte ni tey da nga ubbi ci muharram mooy premier weeru arab nga ubbi ci premier jour bi ma jox exemple pour mu gën a leer déwén jour boobu su ñëwee ci ngay xool li nga am ci banque bi la nga am loolu nag na fekk loo moom nga ni mais sama compte doon mouvementé parce que sooy xool léegi ci jamono société yi ak nguur ak lépp fayatuñu nit xaalis cash pour liñ la fay liñ lay fay am trace pour ëllëg su problème amee dañ lay forcer nga ubbi compte nga xam ne su weer dee ñu viré fa sa salaire boobu da nga yor sa compte sa carte BAC kii GAB wala ngay def chèque wala ngay retrait direct lépp am nay trace mais dugal kooku ñuy dugal ngay jénne léeg-léeg ñu viré la dara léeg-léeg nit fay la fa dara compte bi loolu tuddee alxisaab yataharrak maanaam compte bi mi ngi mouvementé mi ngi yokk mi ngi wàññeeku léegi nag compte boobu su demee ba bés ba nga ko ubbi woon daaw mu ñëw ci ngay vérifier compte bi ñaata laa fa am léegi da ngay toog sa internet wala nga woo banque ñaata laa am ñun la temps loolu nga fa am te nga moom ko te mu am at nga jël nga woote marché or koo fa xam nga ni ko mais 1 gramme d'or ñaata lay jar tey su nee la 1 gramme bi mi ngi jar 17000 1 gramme nga jël 17000 multiplier ko par 85 suppose mën na la jox 1 400 000 banque bi ne la am nga fi 1 500 000 kon asaka war na la waaw maanaam li nga fa am mi ngi nekk 1 gramme d'or ci bis boobu nga calculer ko par 85 su fekkee la nga am ci xaalis ca banque ba mat na loolu ci la ci asaka yi war mais tey su fekkee jour boobu nga demandé banque ba sa xaalis matul loolu nga toog ñaari fan ñu viré la xaalis 3 millions dooni depuis bërki dem laa war a jënd damay jënd non c'est trop tard déwéniti rek il faut nit ñi xam loolu moo tax soo fekkee da nga ko dugal ci weeru janvier wala février te ñuy rawantee fukki fan problème day am kon affaire xaalis a ngoog bu ko defee yaa ngi génne tey 1 million bu nekk 25 000 francs kon il faut ñu xam loolu
su fekkee xaalis amul su fekkee or amul nga jël xaalis muy 595 nga koy calculer kon tey am nañu jàpp ni xaalis rek la ñuy génne wax naa la ko Mouhamad Lamine mais dañuy génne or su fekkee or bi nag borom daf koy jaay wala mu ciy liggéey mais jigéen bi denc oram nag ci armoire am di ca taarlu kooku du génne mais su fekkee jigéen di oram da ci commerce di ko aale lu mu ci am ci xaalis da koy génne. donte ku jigéen ki or bu mu yor bëri na lool waaye commerce doxu si. commerce doxu ci du ci génne déedéet du ci génne daf ko denc rek pour di ci suturloo woo moo njabootam denc ci pour leneen kon du ci génne mais su ci commerce wala mu koy luye rek kon da ciy génne. ok léegi nag su fekkente ni leneen li dama koy wax xam nga lii nee naa la at par at la mais suy mbay soo góobee rek ba récolter rek da ngay génne. kooku su ci demoon moo wax la nooy génnee parce que islam def ni tey bay nga ceeb ba ceeb bi récolté nga ko mais mën na am ndox mi da nga ko doon fay parce que ci wàllu suñuy bay ceeb dañuy génne bokk la koy bay dugub nga fay ndox nga fay engrais nga fay jiw nga fay semence fay lépp ba pare frais yëpp nga génn ko la nga dese mat 800 kilogrammes man 800 kilogrammes ci ngay génne asaka kon kooku yaakaar naa kooku beneen affaire la yeneen yi ngay bay it noonu la mais li nga récolté ngay génne kon bokk la xaalis ak yooyu mais su fekkee liy génne ci suuf si la ressource bi génne ci suuf li nga génne tey da nga koy génne asaka tey boobu automatiquement lay doon yooyu yëpp yaakaar naa su fekkee xar ak bëy la bu ci daañu la wax nombre bi nga am ak looy génne dama lay conclure foofu ne la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juróomi nit dañu dugg ci diine tuub juróomi nit tuub yooyu tamit dafa leen ma ci ñoom investigation ba xam lan lañ am gars yi wër ne ñii jub nañu de Mouhamad du intérêt mooy leen tax a jug wala gëm nañu mu ne d'accord gëm nañu mais est-ce que am nañu sutura ñu wër seeni mbokk ñi amuñu dara yonent bi ne comme que amuñu dara te dugg nañ ci islam ne rek islam sagal fekk gëlëm yi nekk fa keneen ku ci nekk ñoom téeméeri gëlëm la jox te booba su doon tey mën la gëlëm gu ne 700000 lay jar mais téeméeri gëlëm gu ne 700000 70 millions la kan moo ko am di yalwaani ci kenn ku nekk bu ko defee bi ñu leen joxee téeméeri gëléem yi kenn ku nekk rapidement da nga gis koo xam ni gëléem yi dem na jaay 10 yi am na dépense këram am na yenn fonds yi commencé na léegi gëléem yi da ciy jaay ñoo mu jaay yii mu def leen xar yii mu def leen nag yii mu def leen bëy yii mu def leen marchandise. kon kooku mun naa ne tey li nga xamante ne mooy ndóol. jóge na si côté dañ na ci moom ci benn jour. xoolal exemple boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon joxe tey ñun ñoo ngi wax ne dañuy def solidarité. mais nga yëkkati ay 25000 mu leer na la kii du ko mën a demal sax weer beeg yu demee noonu mais est-ce que loolu kon. non islam xamu ko. islam xamu ko ba su ma ci ñëw dama lay wax nii xam nga lii ñuy joxe nii islam nee na Mouhamad Lamine tey maa ngi lay yebal ci téere bu ñu wax xalil zarab ñii defi doctorat ñoo koy gëstu kon ku ko fii ku ko jàngal jàpp ne am nga niveau doctorat niveau bu doy waar ci wàllu xam-xam ca xaaj bu njëkk ba numéro 140 xaaj bu njëkk bi premier tome bi ngi wax ni wanu di ba ithaarul mutarri duuna umumil asnaaf nee na li ñuy génnee asaka mooy ki ngay jox asaka droit am nga koy jox léegi Mouhamad Lamine dafa nekk imam ci quartier bi mais am na li muy am yàlla def nag mu recensé ñëw ñu war a jox asaka ñii dañ ñàkk et tout lu ñu leen recensé xool critères yi yàlla wax mooy innama sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafi qulubum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatun min allah ci suratu tawba Mouhamad Lamine xool ñoom ba xam ne dañ leen war a jox mu récolté 1 milliard ci asaka yi 2 milliards 3 milliards indi gars yi indi ay nag ñi indi ay ceeb ñi indi phosphate yi tey indi nañ ko ñi indi lépp muy war a joxe ñu ne attention am na benn dëkk ca Kaolack am na benn dëkk ca Saloum am na benn dëkk ca région de Fleuve dëkk ba dafa tàkk ba amatuñu dara te daaw rek jënd nañu asaka ñoom dëkk boobu kon dëkk ba amoon nañu asaka mais xëy nañu ndóol parce que dëkk baa tàkk wala dëkk ba dafa inondé ndox dugg na fa sàq ya daanu na fas ya dee na kër ya daanu na amatuñ dara dañu dund islam nee na alal jooju ñu yóbbu woon région yëpp nañu dem visé ju foofu nañu dem rapidement dindi lépp tabaxal leen ay kër kenn ku ci ne jëndal leen ay fas remplir seen sàq yi ba dootuñu amati benn problème jox leen charrette ak lépp la ñuy liggéey ca dëkk ba defar tool yi kenn ku ci ne jox leen ci alal loo xam ne mën nga ci dund at minimum ñu doog leen di bàyyi
bu ko defee nag ñu doog a visé ña nga xam ni ñoo bind woon te mën nañu xaar kon moo tax dañoo nekk si benn cas critique laa ko mën a tuddee cas ñi xam ne mënuñu xaar ñoom lañu war a njëkk a lijjanti seen soxla lijjanti seen soxla donte kenn informé kenn binduwu leen woon mais tey lañ xam ak am cas bu garaaw moo tax Mouhamed Lamine ci loolu laay profité di la wax ni soo gisee benn télévision ñëw ñu jénne benn nit kii xoolal feebaram 7 millions moo koy faj ñu koy yalwaanal ñi téléthon islam nee na loolu dafa ñaaw téléthon war woon àgg foofu déedéet naan 7 millions moom mooy régler problème am di ko weer ci télé bi te li ñu wax xaalis boobu borom kii nee na Xalil nee na dafa jaadu ñu làq ko jox ko moo tax yàlla day wax ni alladina yunfiquna amwaalahum bil layli wan nahaar sirran wa alaniya yàlla ne sooy joxeel guddi la wax doo ko wax bëccëg mu ni nga denc ko doo ko wax nga feeñal ko kon su ñuy wax bëccëg mooy ki nga xam ni dafa yàkkamti te mënul xaar guddi gi nga am ko wala yow soo joxee ñeneen roy la ci kooku moo am droit joxe bëccëg sinon sooy joxe sa ndeyjoor bu ko sa càmmoñ yëg kon su dee ba exposé ci télé bi ñaati milliardaires ñoo nekk Sénégal ñu génne benn cas boo xam ne 7 millions moo koy faj di ko weeje fii islam xamul woon loolu nga gis ku mel ni benn koo xamante ne kenn xamul muy woote devant tout le monde naan joxe naa lii ak lii pour peut-être turam waaw kay léeg-léeg nga dégg ku ne sax joxe naa 4000 francs parce que xëy na loolu la am te yërëm ni nit ki mais ki joxe 4000 ki am 4000 dañ ko war a jox mais warul joxe mais xëy na xolam moo ko toj parce que am nañu am 4 millions 7 millions 10 millions te joxewuñu 20 francs gis nga loolu moo tax li nga laaj sànq est-ce que lii lépp suñ ko defoon pauvre dana am ci adduna bi te dañu bëgg kooku feebar noonu suñ ko fajee ba pare ñu woo ko mu toog ñu xool kii ana bi mu feebaree lan moo tax mënul faju maanaam mu am suivi du ñu xool solution am réglé na rek déedéet ba mu problème réglé de mais lan moo tax kii bi mu feebaree mënul faju ñu ne dafa liggéeyul jëkkëram liggéeyul jabaram liggéeyul ay doomi ndaw la yor islam nee na nañ ko jëndal kër ci saa si amul lu yéeti lan la menuisier la wutal leen ko atelier boo xam dañ koy jël ci asaka ji def fa machine ànd ak moom ci matériel yi mu bëgg jëndal ko jëndal ko bois ak matériel yi dem 1 an pour mu liggéey ba pare nag defal ko compte boo xam ni fii ba at mën na ci dund su ay doom day jàng ñu fay leen doom yi tey nga di xar bi 6e lay def nañ ko fayal 6e ba terminal su àggee terminal balaa booba papam soqaliku kon lépp luy problème am nañ ko réglé kon ci wàllu alal Mouhamed Lamine islam bàyyiwuñu benn yoon mu am ay failles ba nit ñi di am ay problème yaakaar naa oustaz li nga jot a yaatal ci côté ngeen baal ma soj bi amul problème li nga jot a yaatal ci côté matière tey nekkul dimbale lu gàtt la mais loo xamante ne dafay am suivi du tee tamit dañ lay bàyyi xel di la topp ba keroog ngay suqaliku ba keroog ngay mën a yow lu ñu la defal nga mun ko defal keneen mais malheureusement gisuñu loolu ci Sénégal